alors fils lu bess names nako war lepp jamess gis nañ gisé mom jarul sax wax ndax xam nga numu démé boy chaque jour mani démé ñibi ci démé affaire bi di gëna yémé yémé man koy dund ak gëm gëm té gëm yalla mom kumu tek natu daf la bolé ci gën di jam fal ñaanal ma rek ma am jam wër gu yaram ak ya salam sino naka sam mi ngi reub ba légui ak boy yi dekk sa ginaaw koñi ni ngi rap ba légui ñom bayyi et mo ji li parfum xana ñom bayyi nañu dem ba légui boy dem ba légui sama xel dafa nek site mani na la right namu naati ma daan garé sama 4x4 garé boy ñew ma jënd sow ta saré taxaw di xew bay faali ñew jaay ma prek ñu plané borom sarati ma daan arrêté lek sama taw bas ba ten taw ma aj very gën taw wa boy situation bi nuko mer bi dundé la fañ dal momul teub té yalla bour bi buy défar nuko neex la koy juñjé xana nangou té muñ dé lék lék bu xol toyé parél waji muñ dé bind ko ci say beuyit légui na ñewon nga visite mais mënu ñu won gissé jaay prek nga quoi amo kayit té amo mbokk police à part ça man dal mangi kasso plus précis décembre 14 fi 200 nit ñoy tancelo ci benn nek affaire de coup de porte mo fi indi histoire yu banal ko wo mu mer ko laal mu wala jikko bu fatal fo jadd gis garde yi tey seni fetal musuma deg tiré banditisme bi ci biti bay fi la gëna piré dama duggu rek teureuf dof xel mu reer tank yi dam chef de chambre be ma keuf tek ma ci wétam waxab benn gaane bu nice ñom la tire mbay cialé jean mendi ñoma téru ñepp tek ma ice ño nemo bu ragal dara fi def ko ni armée yow sax bay fal nga fi def ko ni dara amna fi ben frère mi ngi tudd Fallou Cissé dina la ko présenter bu ñu ñibissé mo nemo king nako war yaangi bi rebeus de ko bande ak innocent boy yu deuguer bop eus criminel ak délinquant xamal sa bop feus ñi dañ lay rombal chambre 3 bir 14 lañ la ndess Sambour 9 ak Sambour 10 fepp nga tancelo xol bu fess yermande ci ñom sa su ne di mo dan joylo ñi dañu goré lol ben bol ñaar fukki bop ñi dañu goré lol ben tabal ñepp di bok lu lal yi xat xat dinañ fexé ba ñepp nelaw même bu flagrant di taxaw dina am correctionnel yo xamanteni duñ ne selaw dinañ juk joxe sen place pour ñeneen teud dem kasso taxul nga bon jox len ñi fa nek sen geud waxal yaay ñi ñu ngi julli ñi ngi wor ñi ngi wacce kamil gu wor bamba fep xassa yit gi dal bay fali ci cyant gu dor bay fali ci cyant gu dor ci kar ci dor bak yi for nañi xalat ñi nek ci kasso ñi ku len xalap yaangi ci tor ñi nañ fa tedd ay at teddu dara luñu def ñi sen jabar ñaan len fa baat ñu dof ba xamuñu luñuy def kasu café taku pon tox di xalat ba wo kong ñi di xalat buñu gene genn rew mi ba dekk ji hong kong ñi di xalat bay xalat di len sen xalat yi dan naxé ñi dof ñele crayis fis nga gis ñele ni ñuy jan naxé alhamdullilah bi jam waxé deggu ju wor sori naxé mbay waxal ma gewal deug sa bari waxal ma li dekk mam lay ndax ma ki luñu wara wax yépp xajul ci sal wol ma magum dekk bi yépp ñu dajé ci pencum campenal dajé ci pencum campenal rebe samet koutal forbe ties ba jélu ndar lén rek ñu war xam li xew ci kasso yi dafa tar ñi yag nañ fa lol dem nañ ba sen mbokk yi faté nañ len ñi sen njabot tas ñi le sen wajuri fatu nañ men ñenen ñi fa nak dem nañ ba kat di xalat xaru ñi di grève ñongi cellule tatu nen nga da ngay waru fi bo février Fibo Fevere Fibo Fevere Fibo Fevere de ngay gëna jëgé ka amat tan ak Fevere yo xamati dara luy xew sa makkan man ne ma ngi ñaan ni yalla bur bi defal le jamm xewal wër gu yaram ma ñu delu seen njabot Fibo Fevere Fibo Fevere
fi bo febaré dé ngay gëna jëgé ka amatan ak febaré do xamati dara li xew sa makan man dem ma ngi ñaan ni yalla bur bi defal len jamm xewal wërgu yaram bañu déllu sen jabot yi ak ndam boy bonu ñu dañu xamul amuñu kenn ku len jangal fakastalu police japp door te ci kassa bi ñangal wajur ju am lu mu ndéké fumuy jëlé lu muy jëlé avocat dom ji kasso lay magaté bu gëna té rek nek délinquant pourtant ñom seeni dom ñi ngi France di jangé New York man sama dom du dugg kasso bu doon may doon Ismaël Madjo monsieur le commissaire li nga sarté ci PV bi dafa saf ñu ci domu ummi bi domu mbay bek antami jaay tiaf sa su xeye di rek lu fuk taxul mu denc ñaari deureum boye ci kasso bi yoni nañ ma né nañ ma amuñu seen geureum.